bisengi ki bisiha mortai la wala subala porfagaro balmolebe manafagaro balmolebe bisengi ki bisiha mortai la wala subala porfagaro balmolebe manafagaro balmolebe bop. Aha. Yama. 2015. One by five. Represent Ashalem. Deglo hell. Banya deglo hall. Wax di mu len wax sen jeriñ la. Rek deug gi di deug rek moy jek moy muju nañ ko wax ta dé em bok bur yalla sas na lo war kon ci gol bay sa war sa bay sa war kento lo war te do mu sa waru em bok deug lo ma xel bañ ma deug lo xol wax ci ma lay wax sa jeriñ la em bok da ñew di cion ci ci daray dunya ku ne am fi to bur yalla sas nu war kon nañu bay sunu war si jiw ba ngir ñu dem bok lu bax yobale em bok jiw ba xowé du lan lu selal ak rafetal di jëfën digal tay bay téré ban di jëfël ni yalla bur bi téré em bok na jappanté yalla tax ban di jappanté ngir intérêt aduna bi dafa japp paré nañ ko parel bala mu ñuy parel mbok yama sangi ki bi ci xamoo tay la wala soola kon fa robal mo lay ben mané fa robal mo lay ben mbok sangi ki bi ci xamoo tay la wala soola kon fa robal mo lay ben mané fa robal mo lay ben mbok yama dëgg dëgg kat tek ci ko dëgg tanan moy dëgg lolu yep dara war lako lu do alal be len jital tite sangi ci bisi alal atna fiñ kay bayyi do mu na sa bop dara ñu jël la sang la solo la juroom ñaar mètre per car jëppal sa borom e bok nga defé né bo démal allah di nga fay fek dama nal dédén bok so démé sa jëf ko fay fek kon sénégal jaay dal lo len sa xel ci bur bi yalla da xamné dafa wax dem solo def len li bax ngir si ngeen dé sen jëf mu leena sédel def len li bax ngir si ngeen dé sen jëf mu leena sédel aha sangi ci bisi xamo tay la wala suwala kon fa robal mo lay fek mané fa garo wala mo lay fek mbok bi sangi ci bisi xamo tay la wala suwala kon fa robal mo lay fek mané fa garo wala mo lay fek aha kon bok jappal sa xel fi ci am joxo sa bop ci allah yalla la nga ñak tanio sa bop ci allah yalla la kon yamal ma ñi ñaar adna dafa gudd tank te tere di te bul bi da fay tourner em bokke japp nit gën alal bis bu alal bi démé sa gatché mo lay ré dig ba ci dar kambu dugula ci kamba gatché em bok nga bay nit gën alal bis bu alal bi ñé nga rus melni ñu lol safulé jamat ñew ñu ma sék mom tay bu alal bi ñé say nonu la gënu bañ tay ñoo ñoo ouf la kouf la nana suñu dombi suñu sëk pass ñu jar baat bi li jombu la sanday moko liggey sa bo xé mustuma ci le satan wax allah dañ kay tankam lu tay wéddi jëfé térem ñen sa wo leen jamm ko ta alal bégué nonu ma na galen wo jamm ko ta yalla bi yalla bur bi dañ kay bubbo yomal kam bi ci pench alal bobu nga don jamm ci daray dunya tay ji moy ñoo amad la dugal sa daray iblis one by far represent africa one by far represent galse one by far represent hlm aha mak ibrahima mo ci al akhira yalla yalla yokki leram xare ko ci al janna yu gëna kawé yi badjan dumbe dama na dundal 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 bo dundu sappi la uf nga jabo gi nimu waré yamale say dom ak domu jambo atam 98 ba 2010 lu ngeen ma defalul ci lu baax amul wat li ma len yene yalla ka xam yalla ma yalla bur bi may li ma len yene biga wan lo acholé Bisengi ki bisi khamote la wala suwala kon fagaro bal mo lay bet mané fagaro bal mo lay bet bisengi ki bisi khamote la wala suwala kon fagaro bal mo lay bet mané fagaro bal mo lay bet mbok bisengi ki bisi khamote la wala suwala kon fagaro bal mo lay bet mané fagaro bal mo lay bet bisengi ki bisi khamote la wala suwala kon fagaro bal mo lay bet mané fagaro bal mo lay bet mbok